mo ci wara dajé ak guuy gi pap abdou fall mom moko taxawal ñewon nañu fi ci sen tv and ak seni manager nañ leen sétal comme ni ngeen ko xamé depuis quelques jours duma wax sax man mais sama gaay ñom lahat salum ak ñeneen ñep ñu ngi nekk ci souf doon lijeenti combat ñaari champion yi muy ñaari champion yu confirmé parce que ñom ñaar ku ne teug na la donc xamna len xamanté nañu ay royu kay lañu ay model lañu pour la jeunesse sénégalaise parce que dañu gëm sen bop di liggéey sen gox di participer ci développement lamb ak particulièrement le sport donc ñu ngi leni gëreum di len sante dal ci djubo bi nga xamni djubo nañu ko projeter ci deug deug lamb bi nga xamni moy guuy gi boy nya ñu projeter ko début saison prochaine japp na ni combat bi bokku na ci les meilleurs affiches bo nga xamanteni moy ñew année prochaine ñu ñaan yalla ag ci ak jam d'abord yombul won mais comme nim la ko waxe rek xam nga dama wax ni mbeuri war nañu santat bu baax papa abdou fall parce que pourquoi war nañ ko santat moy pap diouf wax na ko ci wayam wu reuy wo mu way lamb ji dañi tacc ci kenn ñimewul mu xoss ci def di debouriyé di ñew kon su yalla dogolé ñu dem ci lolu ñu ni déta way jëmaguñ ci dalay wone rek yeneen xalé yi beuree d'abord xalé yi aussi ñoo wara xamat seen bop parce que tay bu fi yëngu yëngu amul nit di jëm ay djégo makoy wax la presse ñepp lay waxal d'abord pour pouss mu dem ci kanam parce que ñi tay mëno leena deppalo di leen jàngelo métier liñu am moy seen doolé nit ñi bëgg nañ leen jeunesse bi yëpp di leen sago yaakar na né tay ñaar ñi bu lamb di am yaakar yaakar na ñaari meilleur espoir de la lutte sénégalaise ñoo tok ni ñi ñoo wara tay lamb ji d'ici 3 ans 4 ans 5 ans kon buñu gisé guuy gi ak fi mu joggé ci tournoi TNT mu joggé fa ñu gis boy ña deux barki demb ci garga mbossé muy combat bo xamné ñaar ñi tok malik ko ko xol xam nga ni fi lu sedd mënu fi am xone xam nga ni fi nga tok tak jeur lay def parce que ñom ñaar ay jambar lañ te ku ci ne amna fo bëgg jëp sama combat pa la bi ngay wax nak ci liñ koy commencé moy promotion lamb ji dañuy xex mak mom pour lamb ji réussir am jamm no violence kenn du ko fa gis combat bi nak dañ ci gëreum PAF production parce que combat bo xamni 2010 la ko ay promoteur bëggoon bobu tan sax amu ñoon 1 million ñom ñaar ñi yalla dogal ñuy bëré ba tollu fi ñu tollu tay ji ñu war leena bolé kon lolu mom mi nga xamni moko réussir yalla nako yalla jappalé jappalé mbolum julli ci dara yontu ñom ñaar ñet nak ñu am wër tal ko ba bës ba sama mbeur daan bu ñu tekkale ñaar rek amna ko mëne ñom ñaar yag nañ leen di tekkale ku nekk aw sa yoonu bop di liggéey ba yalla indi leen fi ma lay wax ni la ñaari xalé ngi ni yo xamanteni jaratu sa ñi def promotion combat bi ndax xamna leen ci fair play ak discipline te woor na mëne dinañ jaay combat bi te lamb nak du daral du lambatu man nga daj bu suba man nga ñaka daj comme nak dañ jël ambassadeur no violence bolé ko ak l'homme de Tienaba ñuy ñaar ño xamanteni kenn ku ci nek so joggé Sénégal dalay top nek ñaari xalé yo xamanteni kenn ku ci nek da ngay jaay combat bu mu jex tak ci fair play ak discipline dama ni kon Sénégal lañuy wax ni ñom mom combat kenn gañewul lamb mo ci yoko wat ma ngi ñaanal yépp ñaan ñépp ñu fekké ko ci jamm ak tal di ñaanal ñaari xalé yi ci wër ñom ñaar ñépp ñu tal ko ba mëna réussir journée bobu jëre ngeen jëf xam di wax ni yalla suñu bom defal na mak guuy gi suñu combat taxaw nekul won lu yomb pour taxawal ko yagul nañ bëggu bëré mais xam lu jot ak day yomb dama koy ñaanal xam tan rek diko ñaanal sama bop di ngeen ci wax yëp dëgg la nak affaireu jamm no violence lepp dëgg la parce que boy ñaan mom bu dëggé combat mu nga sax di baña xalaat violence comme niñ ko waxé ñu ambassadeur pour la no violence bu paré ñu ci liggéey lu bari dama sama combat garga mbossi bi passé amna lu bari lu ci liggéey ma xam ni dañ do am benn bande bu jaune bo xam mo doon séparé ñaari supporter yi ci suñu combat bi fexé nañ ba mu dañ té def na ma gogui bi suñu combat bu joté dañu wara def ci gëb comme ni ko waxé ni fulak faade ak jom lay doon mais inshallah ci côté no violence nañ ci liggéey bu baax sensibiliser ñëpp derbi pikin gëdjé way wa lool mënu yom dal na am ta amna mom xamna man xamna waaw kon da pikin gëdjé way bokul ak guuy gi boña mo gëna tagat pikin gëdjé way waaw day ñaan rek suñu bam defal ñu tan may ñu jaamu ñëpp di wax ni nak combat bi yom nu yombul mais nak comme alad mom mom nitu nit ñi la waxnako té lad li waxé ni li non la doon waxé nas ki suma dom la sama rak la ki sama xarit la lim wax fé la waxat fé mo xamni lad ko djub la
sama xawma ay njuñ ñat nas me andal tamen xamul lool mais bim ko waxe ñaari bat waxatu ñu danako lo jubo kambe rek guuy gu mom parna pour beure ko beure moy métier lim wax nak comme nim ko waxe rek duñ ci nek comme supporter yi comme mom limuy dox mo nango ci jappalé parce que moy suma ambassadeur te bëgguma mu am ci fay bu amé fay mbeur yépp am fay kon violence dañ ko jël tégué feulé mag mom ben 30 minutes la wol ben 40 minutes kon lim wax sama supporter ak ñi and ak boña ñepp ak supporter guuy yépp lim wax lool mom c'est normal amul kenn ko am di nga woné violence pour sama digënde combat te gëm na sa doom parce que ñaari mbeuri duñ ko woné mais nak limu wax ni ci geew bi wala après mum xamna wala nama fune football lañ sax match muñu taxama taxay manako yow mbeur li match la rek mo combat fune dama lak lamb akudu mu duggu xepposu ma do wa genn gi kel xepposu momit ay daday lan nama fune dal mais comme que bop ak segor yayi no gay ci comme que yexé rek misto rempli de contrat rek gawul mais rek ah li waxon ama neex dina la wax de ama neex billahi bo ñam go combat lolou la waxat de comme niñ ko waxé rek la mo moñu bolé def na ni su combat bi buñu xolé nekul ne man ma bëgg bëre guuy gi fim toll ni buñu xawlé ci sax mun mako may changer waaw parce que mom xama bob bi yepp duggu ci saku bi waye genn wal gaay ci saku bi de man mako may chance comme lool la adversaire la bo xamanteni man ak suma staff ak ñi xam boña duñu tutal adversaire duñu manque d'esp adversaire deug la dañuy sann yenn cadre yi rek lu mësa dem bañu dépasser ko ci cadre waye nak mom bu adversaire buñu tejé barrière yi dañ deful ak fayda parce que lool la gaay di xal suñu waaw ñu deful ak fayda gaay baña guddé ci lamb ji téré libéré gaay dem julé timis sen kër loolu lañ ñaan yalla mom combat mom guuy gi limay indi wat mom juru sama ko wax sénégalais loolu ma indi duma tok ci télé bi nan dem ay guuy gu bess ak nangam amna sortu mo defon jarnul mo jotto le retour du guuy gi 2012 inshallah le retour guuy gi 2016 ñu saison biñu jëm 2017 bu su nexé yalla amatul lo xamni ni sax dama ci nek nan ay nangam parce que tamit comme que xam nga rek da ngay ñew indi ben dañ lay sol ay soukar ki lem baray sa yaram bi xawma lu lay sol xam nga pour nga tey mais yow lañu jël tek feulé parce que suñu morom lañuy dajal xawma dañay daye ku melni boña xawma dom bourguel mom day men day rap wa bu ko defé nak légui ko ngoy téla xam nga wajal ko boko wajalé wax ji mom xamna dama koy baye mom mais nak le jour ci liggéey bék ak pour ñew ci estade bi inshallah mom na xamni mom du yomb quoi parce que loolu lañuy xaar ci ñun loolu lañuy xaar ci ñun ci jour bobu suñu supporter lañuy xaar ci ñun ñu def ko ci fair play sout faire preuve la gëna insté supporter ñu xol ci ñun ñaar